yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. mbokk taalibe yi sëriñ bi mi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen nuyu nuyoob lislaam yàlla sunu borom bi tànnal ñu ko jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi borom bés bi mu jox ñu ko ñun jullit ñi ñu di ko nuyoonte muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyoo boobu làmb na jàmm ak yërmande suñu borom ak barkeb suñu borom sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal yàlla nag suñu borom wasaare ci mbooloo mi barkeb borom guddi gi. gannaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moo ñu defal ak may ak ndimbal ak dund ak fekke ba ñu fekke waat bis bu màgg bu tedd bii di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi borom bis bi di borom guddi gi. di dollee yeesal ak jébbalam ci Serigne Touba Serigne rek nee na mi ngi leen sant bu baax ci seen taxawaay bii ak seen jëf ji ngeen xamante ne si yàgg ngeen koo jëf ànd ko ak moom Serigne rek nee na mi ngi leen xamal ne bis bi bu teroo liggéey bii nga xamante ne si moom ngeen doon jëf nii muy ñëw teew ci jataay bi ci barab bii. ñu ubbee bis bi jàng alxuraanul karim téereb suñu borom bi ak xasaay Serigne Touba yi Serigne bi nee na kenn du leen ci soññ nee na yéen a ciy soññ seen bopp ba noppi du ngeen yem ci soññ seen bopp it kenn ku ne day soññ sa moroom ba tax na nee na Serigne bi nee na yitte ji nga xamante ne jox ngeen ko bis bii ak liggéey bi ak taxawaay bii nee na mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di leen ñaanal nag yàlla suñu borom bi yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee. ànd ko ak moom te lu ñu fi jàng yàlla na ko suñu borom bi nangu jotal ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko addi ak Serigne Touba gannaaw loolu Serigne bi nee na mi ngi sant mbooloo mi nag di sant nag mag ñi nga xamante ne si yàlla suñu borom bi liggéey bi ci seeni loxo la ko tegoon muy ñu mel ne Baye Modou Lo ak Baye Talla Lo ak mag ñi nga xamante ne si yëf ñoo bokkoon àndoon te liggéey bi ñu tàmbalee woon ko ca jamonoy sëñ si Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma sëñ bi joxo leen ci ndigal yëg ci woon ab kaamil jox leen ko ñu koy jàng di ko jàng ba yàlla suñu borom bi dogal ñu wàccub liggéey waaye nag seenu njaboot sëriñ bi nee na ñoo fi bokkaat teewaat rek
seen i doom ak seen i sët ak taalibe yi nga xamante ne si yëpp dañoo bokk ànd taxawu liggéey boobu nga xamante ne mooy alxuraan ji ci kër gi te musta dog sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci mag ñooñi liggéey boobu nga xamante ne si liggéey nañ ko fi yàlla na suñu borom bi jotal leen yool bi ci barkeb sëriñ Touba barkeb yonent sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen di xamal ne nañu fonkaat téere bii nga xamante ne si moom lañ doon jàng muy alxuraanul karim ndax nee na mooy téere bi nga xamante ne si Abdou Lahad Mbacké mosoon naa wax ne Serigne Touba lu ko waaye mos a jox danaan la tegal foofu rek waaye boo ñëwee yëkkati ab kaamil alxuraan di ko jox da koy daal téye ak ñaari loxoom daal koy teg ci ab dënnam kon nag Serigne bi nee na mi ngi leen xamal ne alxuraan moom yi mooy li Serigne Touba fonkoon moom la jëloon def ko muy wéttalam te léppam doon alxuraan mu koy jàng di ko jàngulu di ko bind di ko bindulu ba tax na nee na sëriñ bi nee na nañ moytu li nga xamante ne si moo xew ci jamono ñu bëgg a jël leneen di ko teg ci kaw alxuraan ndax nee na maanaam loolu yi ñu ngi koy bëgg a xewal ci jamono te alxuraan sëriñ Touba tegoon na ko foo xamante ne si kenn tegu ko fa teg ko ci kaw fonk ko lool sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññaat ci jëf jooji ñu delloo si waat ko te xam ne alxuraanul karim mooy li sëriñ Touba fonkoon nañu ko fonk te jël ko teg ko ci kaw lépp te bañ a jël leen di ko teg ci kaw alxuraan gannaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen di xamal ne am na ku mos a laaj sëriñ bi ci boppam ne ko maanaam jàng alxuraan di ko tari ak jàng alxuraan téye ko di ko xool ana ban moo ci gën sëriñ bi daat koy xamal ne ko jàng alxuraan téye ko di ko xool mooy li nga xam mooy li gën ndax nee na bu fekkee ne da ngaa téye téere bi ci boppam di ko jàng yàlla suñu borom bi dee fay sa loxo yi nga xamante ne ñoo téye téere bi di fay sa bët yi nga xamante ne ñooy xool téere bi di fay sa lamiñ bi nga xamante ne si mooy jàng alxuraan ji ba tax na ko sëriñ bi nee na maanaam bu ñuy jàng alxuraan loo ko mokkal na nga ko téye di ko xool te di ko wax si sa lamiñ su ko defee fay yooyu yëpp yàlla suñu moom dana la ci dimbali defal la ko lu kawe sa njoor sëriñ bi nag nee na maanaam jëf ji ngeen doon jëf ci bés bu màgg bu tedd bii muy ganek yanant bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yi ngeen fi jàng yëpp ci alxuraan ko ak xasaay rek ful ku beeg ak mbooleem salaatu yi ñu fi def yàlla nag suñu borom bi nangu bu ko nangoo yàlla na ko jotal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillahi Serigne bi sant na leen bu baax gërëm na leen yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee yàgg ko ànd ak moom te lu ñu fi jëf yàlla na suñu borom bi defal ñu lu kawe suñu njor ci barkeb guddi gi barkeb bis bu màgg bu tedd bii sax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine